أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وسفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا نحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة في الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbok gëna buñu sante yalla jël ci sang sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam comme niñ ko baxul diko def ak yeen rek ñi ngi rafetlu ci and mi nga xamné ko and ak seen programme labat and ak ki nga xamné moy sang bi di oustaz imam taha ndeysaan ñu ngi amon ak gintil fu ama am solo moy li nga xamanté ni gëna buñu xoussé joggé ci li nga xamné moy labat légui ñu ngi ci li nga xamné moy ngoro taxaw nañ fu am solo way nak bala ñu dem ci biir ma baye sang bi mu nuyé kaskan bi den ñu duggé ci li nga xamné assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh fénn ñu la bu ba sang bi inshallah di ndokelati ci programme bi inshallah jërëjëf di nuyu mbokk yi nga xamné ñu ngi top programme bi di len ziar di len ndokel inshallah alhamdulillah ma sha Allah sa sang mané ko sang bi rafet na ma sha Allah ay mom yaama gëna sañ non non di mom sa su ñëw mom yaama gëna sañ ma sha Allah do xam nga artiste nga non way man day nako tolu ni ma mang la fan man mala gëna fa yalla xam na directu niñ koy waxe affaire artiste dafa xala nek ci man non xam nako lolou ke xam nako ma sha Allah ya sang bi amna fo am solo fo xamne taxaw nañ fa ganna bi nga xamanteni goor gi dem na pour gisee ndaw ci wayjurami non fakk na fa lañ taxaw ni baxo di am yu ñuy laccé du ñuy laccé dina wa ñuy laccé ci aada non lolou nak doyna war señ bi fiñ tollon nonu fo am solo la te xam nga bo nekké oustaz surtout nga nek ci média bi ak yoyu nit ñi dañ lay faral di consult ci bari ci lu wër wax nga dëgg di wax ak yow ci bari waye da ngay gis ne problème yu bari daf dé am ci fusong bo Allah aada biñu jël def ko suñu diina ta aada du diina wallahi te it lolu ñuy wax naan aada bu diina nangu lolu amul diina du top aada muk waaw aada yi du top diina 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 la su fekente ne amna lo aada won diko def xam nga aada batu arab la bu wolof yaq aada la aada yaud manam ngay def dara diko defat ba tam ko ñu tuddé ko aada day delu ci nga koy defat all the time so lo tam nak diko def fekke lola diina nangunako lolu diina la tuddatul aada bul ñu wax affaireu aada waaw so motax lolu nit ñi di wax naan waaw aada yi suñu mami ki won te diina nangunako lolu ayu nañ bayyi wax joju lo xamne diina nangunako diina la waada legi nak lo xamne diina nanguwuko ya sayyidi lolu bako soko tamone diko def faxel nga bayiko bu nga teunk ba do meuna def lu diina bëgg dafa am lu am solo lu ma bëgga lacc legi su fekke ne nit ñew ultina man suma doom mo wara lijeenti diine te lolu lañu di comme lu ñu di boss last episode bi man laccuma diine may lacc aada bu ma gisee ne ki nangul yene suma aada ndax reject bi ngay reject ko fu gëna aada haram haram parce que da nga bañ auto ci lolu la doon ñew sax da nga bañ te sa bañ gi teguwul ci sharia gis nga su boba sa dom ji xam nga yalla dafa wax ne fankihu hunna bi idni ahlihin jigen ñi bo len de tak su de jankala fokk ndey yey juromi and ci waye su fekente ne way juromi dañu reject sen li tax ñu bari teggul ci diina reason bi du diina ndaw ci sañ na len fanan ñuk di yak bu naqadi dali dem ci qadi mu may ko kon mbok yi fokk na fofu umbal na lu bari waw legi amut ci lolu rek de adabe waye be legi dañuy xous di lacce ci xet non te fogna alquran mo ñu ne ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum su'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum 'inda allahi atqakum wa lolu la yalla xam de bo wa legi su fekke ñom legi lolu lañuy sét nan ki du sosé wala comme du pol du jola du saraxul comme xet di ñu wër duñ lolu lan la moy taxaway diiné fofa fi may wax ak yow señ bi amna ben boy bo xamne daf mo wo bëgg ben ndaw si bëgg nako mo bëgg ko sey ñepp and nañ ci wayjuru ndaw si and nañ ci mom wayjurum yépp and nañ ci bam dess yaayam mu lank ne mom domam du tak koko parce que bokku ñu aada Allahu akbar parce que ki lele la mom li la damay baña tudd tour waaw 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 tabarakallah so lool mo tax ñu bañ so reason bobu yaay ji am bi mo woy wax mako mané ko sa yaay yalla neena wa qad rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa yalla sa jeexantel ba daf ne in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilm deggal yalla wor fala tuti'huma mu leral ko nañ yalla neena sa way juri war na len di top war na len dimbalé war nga len japp war nga and ak ñom war nga diso ak ñom waye suñ la bëgge teunk ci lu yalla bëggut lankal
te tiyaba ngay am nak han kay lolu tiyaba ngay and Allahu akbar so the issue of no duma comme ning ko waxe nit ñew di bëgg sa doom xolul lo dara xolul lo diine ji lo yonenti bi nga xol aada bi ki ban xet la ban li la ban li la parce que bari na ku dugg ci xet dugg ci xet bo xamne dañu naan ñooñu ñu gëna bax ñu xamé len bax mu bon ba ken xam lolu lañu wax na buy dina jur xetax wallahi wa nga deug buy buy dina jur xetax xam nga ñu ne Allah dañe kewul top dem jibut way ñu ne tay legi kewul da fay top dom jibut malako wax so lolu tax yonenti bi mu ne xol li diina ji parce que da ngay gis keur guñ nan ñi ne nitu diina lañu bax lañ kenn joge fa nga ne diide kay xala te jinga sang bi wallahi waxuma waxe ci xan man gis na ci yu bari da ngay digg ñu ne ñi ñu am diine lañ ñu xam ci diine lañ waaw nit ñew bu ga sa do mané ko ki bokkuñ xet ak mom waaw xolal lolu yow nga ne diine nga gom te yalla mu ne ya ayyuhan nas ay nit ñi bo declaration bu inna naka ñun mu ngi emphasize dolem khalaqnakum min dhakarin wa untha gora jigen la wax mu ne wa ja'anak su'ub bobu non bugana nga dem ci tuti parce que aya bobu lum umba yalla dafa mi dafa am yalla lay fay marché la dina jëm sa ngeuf no way nak yama nekati connect gis nga non yama connect gis nga aya bobu nga tuddu lum wax yeen nas yeen nit nga xamne mboram xéti mo sul li ci gëna nek neex moy min fakarin wa unsa ci benn goor ak benn jigen yeen ñep sa ngeen joge motax ñu ne ku leena mala gën mam ne ko limal say mam xar ko ci adam rek mala xar ko ci adam di ngeen bok benn mam so motax yah bu reey ma ngeen ma sa deg benn cheikh diko wax ba wax ci lu reelu mu ne suñu waxe ñu naan yah bu reey mu ne yah bu reey baxul sax ci yap bo jënd yap sax bëggul ñu defal la ci yah bu reey kon loy do yah bu reey amul benn jëriñ so xoolee aaya boobu sunu borom ne kon ci benn maam ngeen bokk ngëneel bu nu fa nekk ludul ci lu yàlla indi lam jeexale aaya ba inna akramakum inda allah yaani at taqwa te loolu la yonent bi wax nga xool si nit ki xoolal diinaam su fekkente ni nit ku am jikko la ku am jom la mu ngee ñafe ku ngi respecte la buum la tënk nga ne noo bokkuñu xeet moom man ndinka la man soos man wolof laa wala pul laa wala jola laa kon su booba wala faana la wallahi man nangam koñaaje la badibulaa wala ki lim ko et cetera waaw so sunu borom neena bul xool lool parce que ki gën ci yeen mooy ki gën a ragal yàlla te ragal yàlla boobu mooy tax nga mën a yore ndaw si te ragal yàlla boobu mooy diine bi mooy diine bi so moo tax yàlla mu ne xool leen boobu noonu moo tax résine yeneen yépp su fekkente ne nit ki tax na nga bañ takk maye sa doom ngir résine yooyu ba dul diina dagan na si ndaw si yow wuy jur bi jur ko ci farata yàlla sunna si Mohammed mu ne la ñu ko dem seeti imam ñu maye ko parce que yow sa résine teguwul si diine waaw teguwul si diine kon nag mbokk dafa mel ni lii feebar la boo xam ne feebar la mu ngi ci society bi te man dama ne si biir aaya bi soo gisee moo ne so ba léegi suuba mu ngoog waaw réew xarama commencé bi ko da ngay gis ku jógee Gambie dem Sénégal maa la ko wax jógee Sénégal dem di nga gis ki juddoo fii ki nekk fële ñu daje wallahi ndeysaan gis nga boobu tam beneen affaire la beneen aada la bu doy waar léegi ba léegi au lieu que ñu xool diine nit ki mais dañuy xool ban nationalité la am wala parce que nationalité comme ñun xaama suñu dëkk yi lu leen jot suñu président yi war nañoo xeex si loolu waaw waaw American passport boo ko yoree sëñ bi koo bëgg a dem da ngay dagg ticket rek non ñoom sax dañuy pukkarewo luñ doon xoolal European passport boo ko yoree foo bëgg a dem rek da ngay te këyit la kat ak ay bind mais ñun suñu passport bi lu tax mënoo bëgg a dem fenn rek nga dagg daal nga dagg dem foo jaar rek nga am jaar si ñoom seen bunt yi te lii du loi bu yàlla wàccee de mukk so lu nit ñi war a waxtaan la suñu diplomatie suñu président yi waaye xam nga ñu ne nit ki nu la uude bi gisee la lay ëwalee la lay ëwalee nit ku ne yaa mën a jox sa boppa personnalité gëm li nga doon wallahi ndeysaan léegi-léeg nañ su ko defee nit ñëw bëgg sa doom nga seeta est ce que moom am na kii nga xam ne dina mën a tukkeeg moom dem fii le dem fële daa ngam nangam loolu tam nit ñi dañ koy xool si jamono ji jamono yàqu na waaye ba léegi ñu koy suñ danaka li ñu waxtu bi mais danaka ñu mën a may ñu mën a xuus si shuuba wa qabail li waaw ñu continuer si point yooyu yu am solo la macha allah kon mbokk yi lii la ñuy waxtu bi mais kon nag ñu tàggatoog yéen fii ba suñ beneen édition incha allah ñu xuus ak yéen si li nga xam ne mooy aaya bi ñu commencé doon njëriñ kese kon mbokk yi wa hada akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin